bismillahi irrahmani irrahim hamdan li rabbil alamin wassalaamaani ala alhaadi alamin nabiyina muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. du fas yéene ñëw ci laaj yi mbokk mi wàcce ngir jublu ci laabirante ngir yàlla ak sunu diine. bu dee laaj bu njëkk bi muy laaj yonent yi alayhimu salaatu wassalaam ndax dees na leen miiraas. tontu li mooy déedéet, yonentu deesu ko miiraas. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba mu génnee àdduna sayyidatuna Fatima radiyallahu anha dafa jàppoon ne dañ ko war a miiraas, moom àndutoon ci loolu. moo tax amoon na ay loo dox digganteem ak sayyidna Abu Bakr ni Siddiq, ndax daa ñëw di jël si wàllam ci miiraas mi. sayyidna Abu Bakar ne ko yonent bi dem maa ko dégg mu ne nahnu ma'ashira al anbiya'i la nuwaas maa taraknaahu rek sadaqa, ñun yonent yi dunnu miiraas. buñ faatoo lépp luñ fi bàyyi rek loola jullit ñépp ko moom, loola day mel ne sarax. xam nga yonent dimension weesu na dimension père de famille. moom xalifatullahi la fil ardi, xëy na looloo tax ba sayyidatuna Fatima amoon na ci yeneen gis-gis indi alquran. ndax am na aaya buy wax ne wa warisa Suleymaan Daawud, tabaarkalla Suleymaan doon na Daawud, wa warisa Suleymaanu Daawuda, ak tabaarkalla yarisu nii wa yarisu min aali Yaquub ak nangam. waxalaa kulli xaal Sayyidna Abu Bakar nee na moo dégg yonante bi wax loolu ba tax miiraasut yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ci lislaam mazhabu ahlu sunna wal jamaa loolu la ñuy jàpp, yëmul ci yonante bi, ndax dane nahnu ma'ashiral anbiya, ñun mboolem yonante yi. kon mboolem yonante yee jiitu woon, yonante yi nga xam ne nag seen doom dañ leen a donn, waxuñu donn googa, donn goo xam ne yàlla dafa def kii ab yonant mu am doom, yàlla soob ko mu jël doom ja def ko yonant ba mu fa jógee kenn nekk, waxuñu loolu. donn gii nag mooy jël alalam ak yooyu di ko miiraas comme ni ñuy miiraas ko faatu, loolu dee su ko def ab yonent. wallahu a'lam. laaj bi ci tege mbokk mi ne yonent yàlla Isa alquran dafa wax ne dañ koo yëkkati, kenn reyu ko. waaw buy dellu si nu muy dellu see, day judduwaat wala nu muy dellu si ak ndax danañ ko xam. saxiix, loolu dëgg la. alquran moo ne bal rafa'ahu llahu ilayhi, yàllaa ko yëkkati. wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu, kenn rëyu ko, kenn daaju ko, ni ko chrétiens yi di waxee, di ko def seen yëf yooyu di mel ne ku ñu daaj. tabaarkalla, yàllaa ko yëkkati. ndax dana dellu siwaat? waaw, dana dellu siwaat. buy dellu siwaat nag day wàcc nañu ci benn jàkka bu nekk Sham moom la ñuy wax Syrie léegi. fa lay wàcce ñëw baytul maqdis, dajanteeg masiixu dajjaal mu rey ko. boo jàng téere boobu ñu tudde ashalul masalik, yansilu Isa yaqtulu dajjaala, ma ngi koy leeral foofu. ma ñaa ngi sarx bi ci siraaju salik dal ci am lu gën a yaatu. waaw, danañ ko xàmme, moom dana xamle ne moom a yonent yàlla Isa, te jullit ña ca jamono jooju danañ ko gëm, ndax xamoon nañ ko, xamoon ne dana ñëw, danañ ko mën a xàmme. waaye nag su boobaa du nekk ab yonent, ndax yonent du ñëw ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw, kon bu ñëwee moom du yorati darajay nubuwa, day ñëw mel ni ab saxaaba rek. waaw, mel ne nit ku baax koo xam ne dafa day ñëw di yeesal diina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wallahu a'lam. laaj bi tege mooy samia allahu liman hamidah, mu ne lu muy firi ak luy atteem. samia dégg na, waaye nag samia day firi nangu na. samia allahu liman hamidah mooy yàlla nangu na santu ka ko sant, ka nga xam ne moo sant yàlla ak jaamu yàlla la.
sant yàlla ak jaamu yàlla la. ki ko sant nag mu ne yàlla nangu na ko, yàlla nangu na santu ka ko sant. samia nangu na allahu yàlla liman ñeel ka nga xam ne xamidahu sant na ko moom yàlla. donte baatu samia day firi dégg, loolu ci làkk yépp la, ba ci làkku français wi sax dañuy jëfandikoo baatu dégg, waaye fekk nangul lañ ca jublu rek. da ngay dégg nit ñaan ba noppi mu ne que Dieu vous entend. boo ko doon firi day mel ne naan yàlla na la yàlla dégg, waaye ku ne xam ne kenn wax yàlla dégg na, yàlla mu day dégg, yàlla mu dégg tubaarkàlla. yàlla na la yàlla dégg loolu du wax, ndax yàlla moom mënoo wax dara lu mu la déggul, waaye lim ci jublu rek mooy yàlla na yàlla nangu rek, mooy yàlla na la dégguk nangul la, nangul la. kon nag yàlla nangu na cantuk ka ko sant ci jublu ci jaamu yàlla. ab àtteem mooy bu dee ci mazhab Maalik danañ ko limaale ci sunna yi. boo demee ca al jawharu nafis bu Sëriñ Tuubaa ba muy wayaat al imaamul téereb imaamul Axdari bi da nga ko ca fekk. wa sami allahu liman hamida. allahuma rabbana walaka alhamdu wala rabbana walaka alhamdu boo ci wax baax na. ginnaaw buñ ne yàlla day nangu na santu kaka sant ñu ne ko allahuma yow yàlla, rabbana yow suñ borom yow buur bi, walaka alhamdu yow de cant dalaa ñeel. ku la sant def na la mu war a def, ku la sant def na la mu war a def na la mu war a def. am na ñu ciy nettali ab xissa nag naan Seydina Abubakar ni Siddiq moo tardé woon julli bi mu ñëwee fexe ba yonent fekk yonent bi rukkoo mu daal di ñëw kàbbar ba rukkoo te yonent bi siggiwut, nga xam ne kon am na fekke na julli ga, fekke na ràkka ba, mu daal di sant yàlla ca loola daan ne alhamdulillah. nee na Jibril ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sami allahu liman hamida. waaw yàlla de dégg na ci mbooloo mi déggug nangu am ko sant. waaw ne yonent bi sikki daan ne rabbana walakal hamdu yàlla ku la sant jaadu na. waaye xissa boobu nee ñu wérut, nee ñu loolu moom ay sos la, wérut. la gën a wér rek mooy sami allahu liman hamida ak rabbana walakal hamdu mi ngi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon du Abubakar Seydina Abubakar Siddiq moo ko waral. bari na ay xadis nag yu koy tegtale, xëy na loolu moom duñu fi bàyyi. yonent bi jëm moo wax ci xadis ba imaam dañ ko fay teg ngir ñu di ko roy, bu rukkoo na ngeen rukkoo ba mi wax loola nee na bu dee sami allahu liman hamida nee leen rabbana walakal hamdu. xam nga kon foofu la bàyyi ko. yonent bi moo ne sallu kama ra'aytumuni usalli, dee leen jullee ni ngeen ma séenee, ni ngeen ma gisee may julli. te yonent bi moom la gis muy julli di wax sami allahu liman hamida, ne bu ko waxee nañ wax rabbana walakal hamdu. kon loolu mooy la ca gën a wér. wallahu a'lamu. moom rabbana walakal hamd nag ngëneel la mu dee ci mazhabu imam Malik rahimahullahu taala, ndax ci moom la ñuy yéem a tontoo laaji. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj am néew buñ koy defar day gis ñuy fatt bakkan yi, takk yoxo yi, mu ne loolu lu ko waral. la ko waral da mooy suturaal ko rek. waaw la ko waral mooy suturaal ko. boo tëkkul loxo yi nooy def da nga koy bàyyi mu sànneeku. déedéet loolu ñàkk xaw yi sutura la, loolu lépp ci suturaal doomu aadama la. boo tëkkutoon tànk yi ku faatu écarté maanaam ŋaayi tànk yi day ŋaayee ko rek, te loolu xam nga rafetul. waaw moo tax ñuy nal biir bi ngir bañ biir bi funki. boo gisee ñuy sakk pax yi dañuy bañ ngelaw dugg mu ne fu funkil biir bi mu nekk lu ñaaw. loolu lépp ngir suturaal doomu aadama la. waaw takk gimiñ gi wala ñu sànc dara dañuy bañ ay yuut wala dara di génn. cey doomu aadama ak ñàkk solo boo ko waxee mu mer. waaw waaye tey ji ku faatu woon bu fekkee sëkkuñu pax yi mën naa jekki-jekki ci biir bi am lu ca génne, loola xotti suturaam, sobe mën na caa génne mu am xet, ñëpp ne kii kat bañ koy rob nangam. waaw moo tax yooyu yëpp ñu koy def ngir suturaal doomu aadama. kon nag mënta ñàkk, ndax buñ ko deful rek xawi suturaam, te ab jullit kenn du xawi suturaam, bal doomu aadama sax kenn du xawi suturaam. wallahu a'lam. laaj bi ci tege moo ci mujj. mbokk mi laaj na da doon julli timis ba ca rakk bu mujj ba fa muy toogee di taay xelam doo ko fàttali ko ne yére yii mu sol day nga ne ci la jullee woon takkusaan, ndekete dafa takk sobe. luy àtte bi? waaw àtte bi mooy day àggale rek day toog ba imaam sëlmale mu sëlmal ak julleem timis wér na. jëru mu di ko baamu. ndax lan? ndax fi mu ko fàttali ko dafa yeex. ndax am sax imaam moom boo àndeek moom daanaka du tax nga mën a dagg sa julli gi, xanaa lu du sam jàpp toj wala yu mel noonu. taxaaratul xabas mooy laabug dañal sobe lu tax ci yére yi. am na sax ñu ne loola du waajib, sunna la, nga xam ne nit mën naa tey sax julliwaale ko du tee ak julle wér. loolu wax la ci yoonu imam Malik, waaye nag wax ji gën a wér ci mazhab bi
mooy axakay bu fekkee xam ko te mën koo dindi kooku mu waajib la boo ci jullee du baax. bu fekkee da nga ko yeex a fàttali ko ca mujjug julli ga insha allah julli ga wér na. dañuy bëgg rek ku waxtu wa yaatoo nga baamuwaat ko te baamu ko dañ koo sopp rek. te timis moom xam nga waxtoom daa yaatuwut daanaka bu ñu jullee ba sëlmal rek daanaka muxtaar mi jeex insha allahu rabbi kon kooku ak julleem wér na. amaa takkusaan jëm ci jullee woon wala tisbaar loolu moom wér na bu yàgg ndax seen ñaari waxtu moom it génn na. waaw kon daal ak julleem wér na day dem rek defan bubbam waaye julli timis ga wér na. bu fekkoon nag du julli timis nga xam ne waxtu we daa yaatu nekk julli tisbaar la kooku moom bu jullee ba julli gi tuuti des yi wala mu julli ba sëlmal xelam doog ciy dem na yére yi kat nekk daa taxoon sobe kooka julli ga baax na de waaye taamu nañu rek bu ko mënee baamuwaat ndax comme muxtaar mi yaatu na. wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarji'u wal ma'aab haza wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in.